بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بوك طالبي بوك جولتي اي نيو فاسيني وقتانا تي ليغا خامني موي سبب غام خامني غام مام سا يونك وخه رك xel yeb dem ci sangu sangu yi moy sayidina muhammad rasulullah sallahu ta'ala alayhi wa sallam mom nga xamni mom la yalla waxone wama arsalna ila rahmatan lil alamin yabaluñ la luddul nga don yermande ci mbollem umma bi mbollem xetu ay nak wame ci atmi bis bu nga xamni dañ ko koy jaglel moy bisu gam ha ku ci nek rek war nga ci bay ci kenta la katan ci bis bob rawati na nak wer wi ñu nek moy weru mawlud da nga xamni ci la moy weru gam xamni sayidina muhammad mom nga xamni mom mo waral suñu taxé tax mom moy babullah moy porte bi nga xamni mom la suñu borom ubbi mu doon yermande jëmele mbollem xet waye gamu nak buñ ko waxe yit xel yeb day dem ci burda xamne burda bi ci dinañ ko altina balé passé xamne al burda moy lan lol nak dinañ ci def ak léral a di fassiyene def ben introduction bu ndaw ci gamu al burda borom xam xam ñu ci bari ñeneen moy manto ñi ne moy safara ami al burda dafa am lu ko sabab ci bind burda moy muhammad hussein hussein nak li waral mo bind burda dafa nekkon ci tawat gu metti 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 kana ba nga xamni nekkon na ci tawat gu metti dopp ci borom xam xam neenañ amone berna parti bi dal mo xawana paralyser ben parti bi paralyser mu bëgg lolu safaraw mu daali def tawassul ci sangu sangi moy sayidina muhammad fasene bind khasida biñu wax al burda ta moy safar ni binde burda nak al burda ci digg ba moy nalaw dana ba nga xamne mom moy nalaw mom muhammad busayri te la gisee ci ay gentu sangu sangu yi mom sayidina muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam mo daldi jël loxom bu tedd ba da di koy raay ci parti ba nga xamne ni mo paralyser won mom ko ci raay ci parti bi nga xamne mo paralyser won sa gannaaw ba mu jël ben manto da di ko koy sang mom muhammad busayri nak ba mu yewo ci gentu gogou cela gis ne febaram ak jangoron jeb dadi safaraw bamu xey nak febar be jangor jeb dadi safaraw te le continue nak di bind khasida bi manay nak bami bind khasida bi nak ag ci fi nga xamne moy mablahul ilmi fihi annahu basarun dadi wax ne kat ki may tag kat wax deug yalla ne nit la di xalaat lan la ci wara tek mu xalaat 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 xelam dajul dara ci rek rasulullah feño ane ko annahu basarun ko nit la de waye wa annahu khairul khalqi llah kullihim waye mbollem lu yalla sak mo ci gën nga xamni khasida bobu di burda lu bari ay sakale la bari ay ndari xamni tamit khasida bi mo ngi composé 160 bayt la composé 160 bayt ni sa yu waye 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 ba ci digg bi day wax way yi nga xamni mom lañu faral di tijje burda bi moy mawlaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairul khalqi kullihim
moy yow suñu borom yalla nga dolé katanal dolé jamal dolé dolel dolé xewal xewal bu nga xamné day sax tak ci sa xarit bi nga xamné lepp lo bind mo ci gën xamné lolu ci bir khassida bi ay refrain la ay refrain way bu mu way rek ba ci bir da koy tege mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ay khassida bi deug 160 bayt la xamné kon khassida bobu lu bari ay njaayir la da ganna ba nak ci la taggo ak jangoro jo ak safara jangoro ja nga xamné do nako tawat ci barke rasulullah nako ko suñu borom teggale xamni mom rasulullah da na wax ni tawassulu minni darajati yasi mun indallah ni de len def tawassul ci man ndax kat sama daraja lu mag la fa yalla xamni dañuy wax ni suñu borom da ngay fexé mursu la ba nga and ak mursu da fexé ba suñu borom mursu la ah lol da duma ne manul nek waye lu jafé la waye rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam sama turondo mom lu way gatt xel xamni mom ko yalla rus la xamni bari na ci borom xam xam ni xam deug sa yu ñaané ba paré dañ koy tejé di jaay rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ci barke rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam xamni ñaan nga ñaan donte sa doyo bu agul ñu nangu ñaan gogu ci barke rasulullah rek suñu borom dina nangu ñaan gi waral borom xam xam ni ñu bari bu ñu ñaané bay tecc rek ñu koy tejé ben salatu ala nabi dali def tawassul nak ci barke rasulullah da xam guñu xam dara jall ndax moy ki nga xam ni mom la yalla magal doyep magal katnal ko doyep katnal dolel ko doyep dolel xamni ni ko suñu borom magale amul ben jam bu mu magale non te kep ku am fa yalla dara rek ci rasulullah nga ko jaare xamni kenn la ci mindeef xamni loolu serigne touba nan muhammadun mishaluhu lam yati fima mada wa abadan la yati di wax ni ku melni mom du am mukk dotul am mukk ci jamono ko nak bu bisam ñewé ah war nañ nak dina yok salatu ala nabi donte salatu yi mom ala kulli alim julli bu ci nek sa yo xey rek war nga def ay salatu bu julli ci rasulullah waye nak période bi ñu nek nak moy période gamu ah kon war nañ di gëna yok salatu yi nga xamni señ lamine rek sama ben xarit neysan fam jamono yi otom dafa xawa pan man ma seigne mohammed auto bi da pan na mum ne ni lo ci xalat bu ci taxe ni ko xana def tawassul rek ci ndol ma man ma def tawassul bu demé na ni ko comme gannaaw ne nañ moy mu farijul kuroop moy ki nga xamne moy dindi njaxare ah kon de da ngay jël limu sayaratun rek nga adat ko auto sayaratun boko adaté auto ci arab boko adaté mu ngi lay jox 516 niko dang koy jël nga liggéey ko salatul mufarijul kurub allahumma salli ala mufarijul kurub maulana muhammadin na ma nga julli ci ki nga xamanteni mom moy dindi njaxare te moy maulana muhammadin ko da ko faral di def waye bam ko faré def ab dir rek ci barke rasulullah nene gis na auto bi daali safaro ci station lepp daal di normal ba andil nañ ko tay ji mu ni daal fassene na dem gamu daal auto bi fi nek ni normal mu ko mom ci barke mom lepp la man mom la yalla magal day ak magal ay lepp lu way am yaang ko amé ci barkem ah kon lu mën ti am rek nañ ñaan ci barkem rek ko ñi fassene di ñaax mbolem talibé yi mbolem julliti ñi bari ak salat ala nabi rawati na nak période bi ni nak ñu nek xamni salat ala nabi mom yalla dogalul ñep jang ndax salat yi bari nañ lool na salatul fatiha salatul nari amna salatul tunjina way lu way gatt xam xam mana liggey nak li ñi wax sallallahu ala muhammadin
sallallahu ala muhammadin moy salatu bu gatt la beuri njariñ lol xamni salatu bi boko jele mu ngi composé 92 ne 92 boko multiplier par 4 mo ngi lay jox 368 bo jele sallallahu ala muhammadin nga adet ko lol la lay jox salatu bu beuri sekere xamni ñi jangul ñom ñep seen allo sarawul ngi leen ñaax di leen conseiller ñi liggey sallallahu ala muhammadin 368 baxna naka 313 it baxna mirit ku ko man di saxal baxna ci wéru gamu yi ñu jël loolu yépp def ko addi rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ñaan nak gamu gi ñi wacc yal nañ ci dama jamm ñoo jamm jey rasulullah sallallahu alayhi wasallam li dañoo defoon benn introduction bu ndaw rek waxtaan ci gamu gi bu ñak dina ci gëna waxta defaat ay waxtaan ci jaar jaar yi rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam kon dañuy fassene yamal fi waxtaan yi rek allahumma salli ala sayidina muhammadin habdika wa nabiyika nabil ummi wa ala ali wa sahbi wa sallama taslima subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.